mbokk yi asalaamaaleykum ñoo ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci sunu chaîne YouTube Mouride Vision di ñaan itam bu fekkente ni da ngay door a topp sunu vidéo di sàkku ci yow nga abonné. dañoo ñëw ngir ànd ak Serigne Abdourahmane lenn ci àttey woor weeru koor. ku ne xam na ni itam koor gi kat ñëw na ba noppi di sàkku yi tamit ci képp koo xamante amee woon nga bor ci kooru daaw kooru ren it li ci des bëreetul ngir nga fay yooyu la bor. kon ñu ngi fas yéene dikk ànd ak Serigne Abdourahmane ci àtte yi nga xam ne war na doomu aadama bi, war na jullit bi nga xam ne fas na yéene woor weeru koor, ba ci sunu mbokki soxna yi nga xam ne bariwaane ay ngànt yu leen di dikkal. bismillah, kon ñu fas yéene ànd ak Serigne Abdourahmane lan mooy woor weeru koor. woor weeru ramadan ponk la ci ponki lislaam yi. ñu ngi ko farataal ci atum ñaareelu gàddaay ga nga xam ne xare badar ba amoon ca weeru koor wa mooy rek weeru koor wa njëkk a woor ca bañ ko farataalee. koor ga ñu njëkk a waral ci jullit ñi mooy woor yawmu Ashura. bi woor weeru koor ñëwee nag daal di koy wët ci nga xam ne yawmu Ashura woor ko léegi ak sopp la. woor ramadan nag mooy ponk ba di farata ja. baatub ak sawmu koy firee koor bu dee ci langwara wi rek mooy al imsaaku wal kafu ani shay, loo xam ne bàyyi nga ko rek woor nga ja. te bu dëkk sax daanañ jaamoo yàlla ci téye aw làmmiñ bañ a wax, jàppee ko koor. koor nag ci ni ko lislaam indee niki ci ramadan nii mooy la dale ci fa fajar fenke ba jant bi so. ci gëm yàlla bañ a faj bànneexu biir, bañ a faj bànneexu sawukaay, te jublu ca jegeñ yàlla boroomam ca noonee mu bàyyee faj bànneexu biiram ak sawukaayam. koo xam ne daal bàyyi nga lépp luñ ne day yàq koor nga dalee ci fi fajar fenke ba jant bi so te yàlla rek tax ak yéene koo jege jëfe ndigalam, loolu kon mooy koor. kon ramadan ba suñ borom ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykumu siyam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun, muy ca baqara laay ba tolloog téeméer ak juróom fukk ak ñaar. tegaat na ca shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda walfurqan ba daaneele faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. laay boobu moo tolloog téeméer ak juróom fukk ak ñeent. kon weeru koor noonu la saxee ci digle alquran. bu dee ci hadiis itam neen nañu hadiisu ibnu Umar boobu nga xam ne mooy buniyal islaamu alaa xamsin shahaadati an la ilaha illallah, te hadiis boobu muttafaqun alayhi la. bu ñu ne nag woor weeru koor ponk la, farata la, ci kan lay doon farata? am na sart yoo xam ne mooy tax koor war jëmm ji. ba ci jëkk mooy kàllafe. gone koor waru ko, te sax bu dee ci yoonu Maalik moom dañuy sib gone mu woor, ndax dañu ne day néewal kàttanu yaramam, néewal kàttanu xelam rek, te gis ñu ca njëriñ. am na nag ñu sopp ci yeneen mbir yi ñuy teel a tàggat gone yi ci koor, ndax buñ ca àggee fekk ñu tàmm ko bu baax. kon daal koor moom wute naa julli. julli moom dañu ne ci hadiis ba seeni gone ku ci am juróom-ñaari at nañ koy digal muy julli, bu àggee ci fukk nag moom nañ ko digal, te su
bañee bañ a julli nañ ko dóor ba mu xam ne julli nii moom fu kawe kawe la ko borom bi teg. boo seetloo nag ci aada lu bare bare ci gone yi daañu dem sax bay woor koori ngàtt nga yi te nag am farlu ci julli juróom di jéem laab ga ca war ak lépp moo leen di të lool da ci gën a doy waar mooy seeni waajur di ñu yittewoo loola nga xam ne kon li ci ëpp ci waajur yi ak seenu ñàkk yittewoo googu wàll moo koy andi. ñaareel ba mën a woor koo xam dafa tële bu wér ni ki dafa tawat yoo xam ne mënta woor koor waru ko. koo xam ne it tawatut waaye day nàmpal mbaa mu toll ci ëmb te jàpp ne su wooree rek bu dee kii nàmpal ga du aw yoon wala bu dee ka ëmb ba mën naa am sikk ba tey ñooñu koor waru leen bu ñu ragalee sax ne bu ñu wooree ñoom daañu faatu mbaa lu rëy rëy dal leen mbaa mu dal kay nàmp mbaa ka ñu ëmb sax woor ga day daal nekk lu araam bu ñu ko sañati. waaye nag wóote nañ ñoom ñaar ci kaw kii nàmpal moom ba nàmpal gi taxee mu bañ a woor bés bu ne mu war a lele maanaam joxe ab liibar ndax boo ko dee seet moom ci boppam tawatut doom ji ci bopp la ragal ne su wooree nàmpal ga du aw yoon ki ëmb nag moom bu fekkee ëmb ga ci boppam moo tax mënta woor dañuy jàpp ne dafa tawat ji wér-wér ba bokk moom lele du ko war maanaam joxe bis bu ne ab liibar du ko war. sart bu ñetteel bi ci tax door a war mooy ñàkk tukki. koo xam ne day tukki ci ramadaan tukki boo xam ne mat na waxu wàññi bu ca sàrtee dajee koor waru ko doonte sax xam na ne bu wooree itam du sonn te tey rek am na sañ-sañu bañ a woor te fay rek moo ko cee war. teewul nag koor lañ ci gën a taamu ki nga xamee ne koor war na ko mi ngi tukki waaye xam na ne moom mën naa woor te du ci am tukki ba du ko teg benn coono bu koy metti bopp muy woor koor ga wàcc ko mu am tuyaabay ramadaan moo gën mu di ko bàyyi di ko fay bor. ñu seetlu foofu ne bu dee nag wàññi julli yi ci tukki moom dañ koy taamu lool nga xam ne la wàññi ko julli yi gën a noppale day sunna soo xam dañoo taamu ñu sàmmonteeg moom bu baax nga xam ne boo dee tukki sax sa sunna nekk wàññi du ñu taamu nga fekk koo xam ne moom day matal julli ngay ànd ak moom it la jiite ndax faaw mu yóbbu la ci matal googee. man nga far leeral ne mag moo xam ne dafa màggat ba mu nekk woor te yaakaaru ne li ko des ci dund dana mën a woor wàcc na ko waaye daañu soog ci moom nag bés bu ne mu def leele googu maanaam joxe benn libar. su fekkoon ne nag màgg na nii mën naa woor waaye bu wooree itam tawat mën na ko caatal mbaa dana sonn coono bu metti lool mën naa bañ a woor kon ba tey te joxe rek libar boobu ci bis bu ne. su fekkoon ne nag àgg na ci bu wooree moom tar faatu mbaa lu rëy rëy dal ko ci yaramam kon bañ ngaa woor te daal di nekk lu war a war. ñetti sart yooyu mooy sart yi tax koor a war tey sart yi war dong. sart yi wér gën a yi tax ñu ne koor gi wér na jaanam wàcc na mooy kooku dugg ci lislaam ndax bu dee yéefar dëgg la sax digal nañ ko koor waaye nag bu wooree itam moom du wér ndegam duggul ci lislaam. ñaareel bi ci tax koor a wér mooy jamono yi muy woore dëppoo jayoon digle ku ko woor. weeru koor moom muy ramadaan mooy
jamono jëm digle ku ca woor waaye nag tey bisub korite mbaa bisub tabaski ñaari bis la yoo xam ne dañoo araam ku leen woor nga xam ne kon boo tegee fekk kooru ramadan ku bëgg na woor bisu korite mbaa bisu tabaski ñu ne joo jamono kat nanguwut koor ca daa araam jamono joo xam ne yoon nanguwut ku ca woor ni ki bisub tabaski boobu mbaa bisub korite boobu ku ca woor def lu araam te du wér koor guñ jagleel it ci jamono sàngam boo ko deful ci jamono jooju ba tey du wér saat yi nga xam dafa boole nag di sarti war di sarti wér ba ci jëkk mooy xel koo xam ne am kat sagoom moo xam dafa def mbaa day xëj koor waratu ko waaye nag ki xam moom buñ ci àggee daanu ko teqale nan wax rek ne ki nga xam ne moom dafa dof wala mu jegee dof moom koor waru ko bu dee daal dof gu sarale moom dana wuteeg xam ndax xam moom li ëpp du farala saral di wéy ba noppi yàgg moo tax nag am na fu ñu nuyoo daañu ko leeral ci kanam waaye jàppal ne ka dof wala koy xam koor waru leen te bu ñu wooree itam koor ga du wér ñaareel ba nag mooy bu dee jigéen mu bañ a amee dereti mbërëg mbaa dereti wasin jigéen bu xasee gis kenn ci yaari deret yi koor ga wératu ko te bu ko defoon nit du wér araam na sax mu song di ko def bu jigéen toll woon ci gis baax nag ñu dem ba toll ci fajar di fenk ñett bu yëg ci boppam ne fii mu nekk laab na kon koor googee war na ko war naa woor bis boobee doonte laabam googu dafa tombe ñett ak fenku fajar it du tee koor ga war ko bu dee sikki sàkk nag bi muy laab ci deretam jooju ndax fajar fenkoon na wala fenkutoon nga wax ne ko defal li gën a wóor woor bis boobu ndax jamtal na ne ba ngay laab booba fajar fenkagut fay ko itam nag jàppee ko bor fay ko nag ndax mën naa am di ngay laab fekk fajar fenk ba yéene jàll kon daa coono lay doon ndax nga wax ne ko wóoral bis boobu te du tee na nga ko fay bor wara benn bis fayee ko ñetteel bi ci sart yi tax koora war te buñ ko defee mu wér mooy ñu dugg ci weeru ramadan di fekk agguñu ci dugg ci weeru koor wi ku wóor itam koor ga du war te ku wóor it koor ga du wér maanaam def ko mën a boole ci weeru koor la ñuy xàmmee nag ne ramadan dugg na te warees naa tàmbalee woor benn ba mooy barax bi ko jiitu am fanweer mbaa di gis weer wa mu leer nañ danañ xame ci loolu ne kon koor gi war naa daal tàmbali ca bis ba ca sës kenn képp nag bu gisee weer wa bu dee ci yoonu Maalik moom bu tax kenn woor ku may moom mu gis weer wi teg ci bëtam moom war naa dogu ci woor su ko waxee kenn gëmu ko itam ba tax bañ a woor faaw war naa fay alamaan ndax moom ci gàttal daal koo xam ne moom gis na weeru koor wi ak lu mën di am rek moom war naa dogu ci woor su wóorul rek war a fay bis boobee ba noppi fayaale alamaanu koor boole ca waaye nag bu dee ca kori ga moom bu ko wóoree ne démb seen weer wala te mënu koo saxal ci kaw am keneen ku ko yëpp li ñuy ñaar mbaa ñëpp ñaar menn moom rek moo gis weer wa ca korite ga du sañ a wori day yéene wori ci xolam rek waaye wori dëgg-dëgg bu fës bu ñu xamee ni moom mii gis ko gis weer yi moo ko tax wari moom du ko sañ ndax dañuy bañ ubbi bunt boo xam ne naafiq yi dañ koy tàmbalee ku dem ba bëgg a wari rek daal ne man gis naa weer yi wari naa kon ci terutal weer yi moom
jënd jëm rek bu gisee weer wa war naa woor du ko sañ a bañ waaye nag ca kori ga moom bu ko gisee itam day wori ci xolam te bañ a wori gu fësal ba tey am nañu ne mën naa wori ca biir wori goo xam ne ko wax kenn du leeral ne gis ko ma gis weer yi moom a tax a wori ba tey sax bu fekkee dafa tolluwaay boo xam ne koo gis muy lekk ak naan mu jàpp ne la ko tax a wori du gis ko gis weer yi leneen la dañ laa fekk mu nekk ci tukki wala fekk muy jigéen joo xam ne day nuru ne daa amee baax xam ne koo gis jàpp ne daa toll rek ci mënta woor moo ko tee woor loolu kon ba tey mënees na ko am na sax ca dëgg-dëgg ñaari nett yoo xam ne boo ko déggee day mel ne kenn ku maandu rek baa nga ne kenn kuñ doyloo rek bu seeree koor ga dal nay sax benn nett bi Ibnu Abbas moo ne saabu arab dafa ñëw ci yonante bi ne ko man day gis naa terutelu weer wi yonante bi ne ko ndax yaa ngi seere ne yàlla rek ay buur mu ne ko waaw mu ne ko ndax yaa ngi seere ne man Muhammad ni yàlla mu yónni mu ne ko waaw yonante bi ne kon Bilaal jógal yéene ne ñu ñëpp maase ci woor bu ëllëgee jaa arabiyun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa qaala inni ra'aytu al-hilaal fa qaala atashhadu an la ilaha illa allah qaala naam qaala atashhadu anna muhammadan rasulullah qaala naam qaala ya Bilaal addin fi nnaasi falyasuumu gadan rawaahu Abu Daawud ak nekk li Ibnu Umar mu ne nit ñi dañ doon séentu carutel weer wa ma gis ko dem ne yonante bi ma tey gis naa ko yonante bi daal di woor ba noppi itam digal nit ñi ñu woor mooy waxaan Ibni Umar qaala tara annaasu l-hilaala fa axbartu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anni ra'aytu fa saama wa amara annaasa bi siyaami rawaahu Abu Daawud kon seetlu nga ne ñaar ñett yi bu ci nekk dëgëral na ne kenn képp commando mën naa saxal ne Ramadan dugg na te warees naa woor waaye nag bu dee ci yoonu Maalik moom dañ di sukkandikoo ñaari nett li yooyu ndax ñi gëstu addis yi nee nañu ñaari addis yi benn bu ci nekk dafa doyadi la leen dëgëral rek mooy benn ba may doole ba ca des ci ànd gi ñu ànd rek waaye bu dul loolu moom addis bu ci nekk boo ko beree daif lay doon kon jàppal ne yoonu Maalik yi nga xam ne moom lañ topp nag ci ndigalul sëriñ bi moom ñaar ñu maandu rek ñoo mën a saxal feeñu weer wa mbaa boog mu ëpp ñaar ñu maandu mbaa ñu ëpp ñaar mbaa boog mu àgg ci doon mbooloo mu bare bari moo xam ne ñooñu ñëpp nee nañ gis nañu weer yi te ku seet dana wax ni ñii daal mënuñoo kompaloo wax ne gis nañ ko te gisuñu ko benn ñaar ñu maandu mbaa ñu ko ëpp mbaa mbooloo mu bare noonu daal wax feeñu weer wa ñu sukkandikoo ca loola ba tey bu fekkee gisuñu ñaar ña maandu ñi nga xam ne ñoo teg seen bët ci weer wa gisuñu itam mbooloo nga xamee ne ñoo wax ne gis nañ ko te kompaloo mënut am ci ñu bare noonu waaye am na ñaar ñu maandu ñu nettali jële ca ñu gis wala jële ci mbooloo mu demee noonu wala am na mbooloo mu bari mu demee noonu nettali gisub ñaar ña gis wala gisub mbooloo ma gis ba tey loolu lépp sukkandikuwaay la wéeruwaay la ci xam ne weer wa sax na warees naa woor kon takkal rek ne kenn ku maandu moom lu mu maandu bu gisee terutel weeru koor wa moom rek moo war a woor ak nag keneen koo xam ne moom bu faral yittewoo séentu weer yi day bàyyi rek ba dëgg ne feeñ na mu dal di woor ba feeñ na mu wari waaye moom amul jenn yitte ci googu wàll kooku nag moom su ko kenn ku maandu rek
waxee ne weer wi feeñ na war naa jàpp ci loola daldi war a woor ndegam nag alquran ne faman shahida minkum shahra falyasumhu hadis ba ne suumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati al Buxaari yi andi na ko Muslim itam noonu kon natt bi wuñ ne fa weeroo feeñe moom daañu war a woor ndax nag loolu daa war a matale adduna sépp sépp fu ab jullit nekk rek bu déggee ne barab sàngam weeroo feeñ na fa ne bon fu ca weeroo feeñ rek war fa ca def daa nga ni nun ñi fi ñu nekk Sénégal bu weeroo feeñe woon sax Makka daa feeñ nag feneen ni ki Jakarta ci Indonésie koor war nu foofu nag jàppal ne am na ak wuute goo xam dafa yàgg lool am na ñu ne àdduna sépp lañuy jàppee benn barab nga xam ne fu mu fi yëree ne weer wa feeñ na foofu rek ñëpp ñoo war a jàpp ca loola woor am ne déedéet barab ba nga xam ne fa la weer wa feeñe ak ña dend ak moom nga xam ne mën nañoo bokk waxtu wu ñu seenu weer di ko gis foofu rek la koor gi ware waaye lu gën a sori loola rek koor du leen war du ñu sañ a woor sax ñoom ñu ne li ñu wax ittifaaqul mataali'i ak ixtilaaful mataali'i dañ ko cay seet bépp gox boo xam ne seen diggante sorewul noonu ba mën nañoo bokk di séentu weer fu fa weer wi feeñ rek ñoom ñëpp ñu war a woor waaye nag lu gën a sori loolu moom duñ ca sañ a bokk mooy mu feeñ feneen fu bokkut ak foofa du tax koor ga war leen nga jàpp baax nag ne wuute boobu wuute bu yàgg la tàmbalee ci jamono ji njëkk ja ba ci jamono ji nu toll bul defe ne day wuute bu yees li yees kay moom mooy am ñoo xam ne dañoo fab si mbir yëpp yëkk ko ci waa Màkka nga xam ne bu Màkka jàppee ñu jàpp bu Màkka bàyyee ñu bàyyi takk rek seen mbir ci Màkka loolu moom mooy lu yees loo xam ne yàgguta am te léegi daa mel ne am na ñu ko def muy ay kuréel wala muy ay réew daa am na ñuy wax naa ndegam weer wi wenn wi la kon jullit ñi war nañoo mën a bokk benn bis bu ñuy woor ak a wooree ko nangam ak nangam ci xeeti jaamu yàlla yi aju ci weer wi waaye loolu du ci ab takk ndax jant bi li ëpp ci waxtu yi julli yi mi ngi aju ci jant bi te jant bi benn la te seetlu nga ne moom xeeti julli kenn xalaatu ko takk ci wenn waxtu ne ñëpp ñooy bokk wenn waxtu wu ñuy jullee loolu xel boo ko dee seet waxtu yi julli juróom julli ñëpp ñoo ko bokk la ci waxtu ñu ko war a takk waaye nag ni muy dikkee ci jamono day wuute goo xam ne doy na waar boo seetloo waxtu wa makkay julli ak waxtu wa waa Amérique di julli ak waxtu wa fii di julli te ku ne yaa ngi ko takk ci ndigal li nga xam ne moom la hadiis ba waxoon ci ba muy wax waxtu julli te ku ci nekk xam nga ne la nga def mooy yoon mooy li nga sant te ngay amee ngërëm da leen ne weer it noonu rek moo ci gën a wóor ba tey it am na hadiis Ibnu Abbaas boo xam ne Umul Fadl daa yónni woon ndaw ca Muhaawiya ca Shaam ba ndaw li ñu bisee nag fii ci Madina Ibnu Abbaas ne ko waaw loo xam ci weer yi mu ne ko foofee ca Saam day guddik ajjuma lañ gis weer yi fekk nag di ko Ibnu Abbaas laaj day ci mujj gu weer wa Ibnu Abbaas ne ko nun day gaaw lan gisoon weer yi tey dañuy woor rek ba nu am fan weer mbaa bokk ñu gis ko ci séentu bu njëkk bi ndaw loolu ne ko waaw dangaa mënta
gis-gisu ajuma ja Muhaawiya jàpp ba woor doo doy looloo Ibnu Abbaas ne ko déedéet nun lii loon yonante bi digaloon ba tey boo seetloo da ngay wax ne jullit ñëpp ñoo bokk ci digalul seen koor mi ngi tàmbalee ci waxtu wa fajar fenke yem ci ba jant ba soxee waaye seetal rek léegi waxtu wa jant bi fenk ak waxtu wa muy soo ni mu wóotee ci barab yi ci àdduna waxtu wa fajar di fenk foofee ca Makka bañu war a bàyyi lekk naan maanaam war a jàpp koor ga ak waxtu wa fajar di fenk ca Amérique bañu war a jàpp koor ak waxtu wa fajar di fenk fii ci Sénégal ban war a tàmbali koor ba tey itam wàllu soxu jant bi say ba wax ca loolu wute nañ wute koo xam ne kenn xalaatu koo dëppale kenn du jéem a wax sax du ko nuru ku ko wax ñu ne la da nga am tëg sam xel sunu réew mi nag moom ci Sénégal yàlla da ko wutalee réew yu bare bare ci àdduna bi ba tax na daan jekki di wax naa nañu seet nu ñu defee benn di woorandoo ba lu ko nuru dana de moom mëtuta jéem ndax nuruwul daal ne ku ko jéemit dana sotti te it ni ñu jàppe ne jullit ñi bokk bis bu ñu woore ba bokk bis bu ñu waree ba suñu tabaskee niñ defee ne noonu la am njëriñ boo ko dee seet amewu na benn njëriñ bu may ci saaxir rek mu mel ne bennoo nañu déggoo nañu ni ñu defee ne it kenn ku ne jàpp ca la nga jàpp boo gisee la doy woor nga woor ci koor ga noonu la doyut nga bàyyi ñoo defe loolu day wàññi dara waaye mel na ne amul wenn wàññen wu may nag ñu bari ci ñuy parparloo dañuy jàpp ne la ñu gis rek mooy dëgg lu bokkut ak moom du dëgg la jàpp rek mooy sunna lu bokkut ak moom du sunna mel ne bu ñu waree tàmbali koor gi mbaa bu ñu waree wor yi ñi nga xam ne ñoom dañuy wax ne ñoo ànd ak waa Màkka mbaa dañu ne fu weer yi feeñ rek ci adduna bi ñu war a woor mbaa ñu war a wori ñu daal tàmbalee wax ci saasa ñëpp yi dëgg ne nun lii la ñuy def te lii ñuy def mooy sunna bu fekkoon ne kilifa bu ñu laaj wala boroom xam-xam bu ñu laaj ci réew mi day leeral ne suñu réew mi day moom dafa am lu fi am loo xam ne wóote naag li am ci yeneen i béréb yi ndax am na fi ñoo xam ne dañoo jàpp ne rek fu weer yu feeñe ci adduna bi ñëpp war a jàpp ca loola am ñu jàpp ne barab ba mu feeñe ak ñañ mën a bokkal di séentu rek ñoo war a bokk jàppandoo mbaa ñu bàyyeendoo amit ñoo xam ne dañoo takk seen mbir rek ci waa Màkka bu waa Màkka jàppee ñu jàpp bu waa Màkka bàyyee ñu bàyyi waxee li bu noppi tekke ne waaye dund danoo bokk ci ñi jàpp nangam ba tax na nangam la ñu def daal ñaan tekke ne ñi nga xam ne itam bokk ñoog ñoom gis-gis ñun ñëpp wuuteeg borom xam-xam yi yërmande la kenn ku ci ne yal na ko yàlla dëppaleeg ngërëmam ak yërmandeem bu lépp demee woon noonu rek du am dara duñ mën a gis ci luy wàññi ci wuute boobu nit ñi di faral a wuute ci weer wi bu dee nag ci ñu nekk ci yoonu Sëriñ Tuubaa moom Sëriñ Tuubaa teglu na leen lépp luy coono ci wet gu ne te weeru koor yi moo ci raw daa waxoon ne maa ngi dem bàyyi leen ak seen coowal weer waaye dénk naa leen na ngeen folli seeni nopp te fal seeni bët bu ngeen gisee weer wi woor leen mbaa ngeen wari bu dee ci kori ga mbaa ngeen am fa weer loolu nag kon ñu nekk ci yoonu sëñ mag bi dig loolu rek ak fu ñu mën di nekk ci lañu war a tënku bu wér a wér folli nopp yi te fal bët yi buñ gisee weer woor buñ ko gisut dem ba
matal fanweer. ba tey nag ñu bañ a fàtte ne bu dee ci nun ak suñu bari bari gis nga lañuy sukkandikoo duñ sukkandikoo wax yi ñi nga xam ne ñoo xam xam-xamu asamaan seeg jaww ji lu may nag manees naa dimbandikoo seen xam-xam yooyu ak seen gëstu yooyu ndax day am waxtu woo xam ne weer wa nekku fa bañ di ko gis nga xam ne ku ne gis na ko daa juum rek mbaa mu gis lu ko nuru waaye yooyu jamono weer wu nekk foon sax bañ di ko gis moo tax kon li ñu sukkandikoo mooy ci sa bët waaye nag mën nañoo dimbandikoo itam xeeti xam-xam yu yees yi nga xamee ne daañu ci xamee ay tegtal yu yëre yoo xam ne mënees na caa sukkandikoo. mbokk yi yooyu yenn la ci àtte yi aju ci koor kon bu ko defee ñu xaar deuxième partie bi incha allah ñu dikkaat te ànd ci ak Serigne Abdourahmane noo ngi leen di ñaan yi tamit ngeen wéy di abonné fii ci Mouride Vision te itam di partager vidéo yi daanaka bokk na ci li ñu dooleel Serigne Abdourahmane kat bàyyi na fi njariñ kat ñu am yéene rek te saareel yooyu la njariñ incha allah kon bu ko defee ñoo ngi leen di fàttali itam sama laaj di ngeen ko am aljuma bu jot ci weeru koor ak Serigne Abdourahmane jaa ngeen jëf.